siyaare ak lu këram sori sori doonte ay teg ak lu mu jafe-jafe rek defaral di ko nemmiku di ko siyaare kon nag jéego yi ngeen def day gën a firndeel jëfe ndigal Sëñ Tuubaa te mu am solo waaye sëriñ bi bàyyiwul ki ñëw siyaare ka rek di dem bàyyiwu ko mu dem rek waaye da koo ñaanal da koo dig wax yu rëy rëy kon seen jéego yii yàlla rek a tax Sëñ Tuubaa rek a tax ngeen siyaare si mooy firndeel waxi Sëñ Tuubaa yooyu waaye ñoom liñ ci ñaanal nag la ci Sëñ Tuubaa ñaan ak lam ci diggee ak lam ca wax yàlla dafa leen koy ñëpp bokk na ca lam ca wax ne yow yàlla na nga jéggal képp koo xam ne dafa jëm jëm ci man waaye ñaari loxo bi bul ci sore la xaalis loolu ay bayit la suñ bee ko man waxam na ba tey mbooloo mi nga xam ni moo ñëw siyaare mi si gànnaar ba mu nekkee ci Sarsaara ay yow sama borom na ngeen di tàqalee ki bàkkaar mooy seen siyaar bi ngeen siyaar si yal na ko yàlla dugal foofu ñëw gi di yiw dellu gi di yiw ñu ngi sant ñëpp di bég lool ndax lii dafa am solo rëy lool joxe ñam say bokki taalibe bokki jullit ñépp xiwlu li ci nekk ci tuyaaba foo ko takk rek weesu na ko mooy la alxuraan di wax rek sëñ bi wax na ko dégg ngeen ko kon loolu rek la ni ma ko waxoon rek ci ginnaaw rek jëf lu mu rëy rëy rek la ca am solo mooy nungu ga kon nag yal na ko yàlla nungu yal na fa jaaju yëpp kenn ku ci ne lay sa yitte la nga mën a wax ak lu mu mënta wax yal na yàlla faj lépp ah waaw te moom bu ci bokk na ci ñaareel bokk sëñ bi waaw waaye nag sëñ bi ne ginnaaw dafa ñu ko jàppal waaye bii nan bàyyi ba ci kanam ñu soog koo fas yéen na yàlla def tax bu baax mbokk yi nga ànd ak yëpp bég nañ lool ci jotaay bi ñoo nekk di fekk liggéey bi ñoom it sëñ bi nee na bëgg na ci ñoom lool taale ko sëñ Jóob mii nga xam ne mag gi mu doon waaye taxut mu toog ba mu ko yëgalee fa mu jógee sori na mag na waaye dafa ñëw di ngir bu baax waaw koo xam ne sëñ Muraw Balla nga àndal ànd ak sëñ Musaa waaye bu bàyyi lépp lam nekk nit ñëw loolu ak baax rek ak taalibe bi la waaye Mbàkke jar nga ko kon nag nee na sëñ bi mi ngi lay ñaanal bu baax a baax ñaan mbokk taalibe bi yëpp moom mii di moom sëñ Modou Semu Diouf waaw sëñ Semu Diouf moom it yàlla da ko ci yamale ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant ñu xamante moom waaw yéen na yàlla fa jaar yi taalibe yëpp Mbàkke ku fi ne yéen na yàlla fa saajo defar kat yu bëree bëri ak mu ne rek ñu yokk rek yokk ba faw rek boobu ñu ko suñ ci waxaan rek waaw waxumur yi la jénne diw loolu mën naa ko nee na sama dundam gépp bàjjana ak feet lay am dundam gépp bàjjana ak feet lay doon Tabaski rek di wëy bàjjana kon nag yal na ko yàlla dogal ci yéen ak yu Mbàkke jërëjëf
ñaanal ko fan gudd te mu am wér. waaw ko ci ndokk. bàyyi na di gërëm wax dëgg yàlla ci sama kanam bu seere ay yoon yoon sama kanam moom bare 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 taxaw ko ndam ci léegi ngeen jëfee ñëpp lii rek moo di taalibe du la neen taalibe di bëgg lu ñu sëñ bi su bëggee sëñ bi nag lépp dafay am waaye bu bëggee leneen te mu nga geneen wet bi mu féetee ba sëñ ba lépp dafay jafe te bëgg sëñ bi nag mooy bàyyi si yitte yëpp topp sëñ bi sëñ ba jërëjëf jërë ngeen jëf ñeen ñëpp lii rafet na lool te lii mbégte mënu ko lii mooy yoonu murit mooy yoonu jullit
Inshallah.